kon li nga xam ni Cheikh Ibnu Usaymin rahimahullah taala indi na ko mu nekk tontu ci lënt yooyu nga xam ni ñoom ci lañ jàpp ngir dàq ni borom bi subhanahu wa taala dafa féete kaw li nga xam ni mooy ars ci jëmmam. Cheikh bi ne wa raddu alayhim min wujuh, maanaam delloo gi ñu leen di delloo seen wax jooju yàq ko mu ne dafay nekk ci ay anam. bokk na ca mu ni awalan li jiitu mooy tafsirukum hada muxaalifun li tafsir salaf alladi ajmau alayhi, mu ni seen firi ngeen firi baat bii di istiwa bi maana listilah. istiwa di al ulu wal irtifaa ci làkku arab di déggin yu dëppook wi salaf dégg, yéen ngeen ni déedéet li muy tekk mooy listilah mooy alqahr maanaam not, alqahr wal galaba, ngeen wane ne loola lay tekki. Seex bi ne hada maanaam firin bi muxaalifun lu wuute la li tafsiri salaf ak firinu salaf allazi bi nga xam ne ajmau alayhi dëppoo nañ ca. mu ne nag wa dalilu li tegtal ala ijmaihim ci seen dëppoo ci firin bi nga xam ne mooy al ulu wal irtifaa wal istiqrar te mooy kawe ak sax. li tegtal ni ijma maanaam am na ci ñoom mooy annahu lam yunqal anhum annahum qaalu bihi wa xaalafu zahir. mu ni li tegtal mooy ni toxaluñ benn toxal bu bàyyi ko ci salaf ni ñoom wax nañ lu mel ni li ngeen wax yéen te mooy firee istawa ci istawla, maanaam firiñ la boo xam ni bu ñu sos la comme ni ko Cheikh Al Fawzan waxoon muhdas, firiñ la bu bees moo tax coow am ci. bu doon lu bàyyi ko ci salaf kay wax du ci am, waaye li mu bàyyi ko ci yéen te amut fenn ku ko mën a toxal ci yéen ni salaf lii lañ waxoon dañ xam ni baat bi ci làkku arab du tegtale loolu moom moo tax coow li am. kon yéen da ngeen a wuteeg salaf ndax bu bàyyikoon ca salaf ñu gis ko ñàkk a bàyyikoo ci ñoom kon day wane ni dëppoo nañ ci wuteeg moom, ndax bu doon dëgg ñoom ñëpp duñ maase ci noppi ci. maanaam kon la ñuy dégg mooy baat ba la muy tegtale ñoom loolu lañ jàppoon, loolu lañ saxal, ndax loolu mooy cosaan ci mbir yi ba keroog ñuy gis lu ko ci génne. loo tax mu ni waxaalafu zahir ñu wuteeg li nga xam ne mooy li feeñ ci baat bi di al ulu wal irtifa. mu ni walaw kaanu bu ñu gisoon ñoom salaf walaw kaanu yaroona bu ñu gisoon xilaafa zahiri yi lu wuteeg li feeñ ci baat bi ñu xam ko ci làkku arab la nuqila ilayna kon des na ko toxal indil ñu ko, ndax diina ji den dara du ci rëcc faw rek borom bi subhanahu wa taala di ko sàmm ba xata ila an taquma saa, comme ni ko waxee la tazalu taifatu min ummati ala alxaq, ab xeet duñu dañ ab kuréel duñu dañ ci sama xeet wi di des ci li nga xam ne moom mooy dëgg di ñuy jàppale ci dëggooge. laa yadurruhum man xazalahum wala man xaalafahum xata yatiyahum amrullah, ku leen seetaan wuteeg ñoom du leen lor ba mbirum yàlla dikkal leen. maanaam dëgg googee daf caa bokk kon maana alquran ak sunna, kon day wane ni ñoom liy dëgg ci alquran ak sunna amu ca leen luy rëcc, amu ca leen lu ñuy bàyyee ñi nga xam ne ñooy ñëw seen ginnaaw ñu leen koy indil di ko leeral nit ñi. kon mu ni su fekkoonte ni gis nañ wuuteeg maana bi nga xam ni moom lañ xam ci baat bi làkku arab di ko tegtale kon la nuqila ilayna danañ ko toxal indil ñu ko. mu ni fama minhum ahadun qaala inna stawa bi maana stawla abadan, amul kenn ca salaf ku wax ni istawa ala al arsi bi maana istawla, mukk amul kenn ku ko wax ci ñoom. saaniyan ci anam yi nga xam ne ci la ñuy yàqee wax jooju, kon lii rek doy na sëkk ngir yàq waxu ñee mooy sin firin boobu firin la boo xam ni muhdasun mubtada te nag kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kon des leen koy delloo kenn du ko nangu ndax bàyyi ko wut ci faamu salaf te mooy faam bi nga xam ci lañu war a sukkandiku ci dégg alquran ak sunna. waaye mu indi beneen ñaareelu anam ngir yàq seen wax jooju ñu wax, maanaam firin bi ci boppam laata sax muy ñëw ci yàq seen yooye ñu wax ni ay lawaasim la. kon mu ni annahu naka firin bi muxaalifun dafa wuteeg li zahiri lafs mooy li feeñ ci baat bi li anna maadata listiwa ida taaddat bi ala fa hiya bi maana al ulu wal istiqrar, comme ni mu rombe woon. mu ni li nga xam ne mooy baatu listiwa ci làkku arab
ida taaddat su fekkente ni dafa taaddi bi ala maanaam dañ ko wàcce ci maamulam bi wasitati ala ci li nga xam ne mooy ala fi'ala dafay nekk laazim di nekk mutaaddi laazim bu fekkee dafay def taaddi dafay taaddi bi wasitati xarf comme istawa fii buñ nekkoon istawa jël ab xarf teg si doogi indi la nga xam ne si ni moom mooy maamul ja mooy la nga xam ni ca moom lay jëf bu fekkee dafa nekk ala maana liñ koy joxe mooy ala ci boppam wastaqar bu fekkoon dafa nekk ila comme leneen am na ay maana yu ci jiit comme summa stawa ila sama su boobaa beneen maana la yore mooy qasada ci li gën a not ci ñeneen ñi nga xam dañoo wax ne mooy irtafa kon daal istawa ala li muy tegtee ci làkku arab mooy ala wartafa loolu mooy li ñu xam ci làkku arab gisuñu it salaf wuuteeg moom indi lu ko dàq gisuñu ci alquran lu jële zahir boobu ci zahiram firi ko wala ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax bu amoon kon coow du am dañuy daal di jàpp ca loola kon mu ni istiwa ida taaddat bi ala fa hiya bi maana al ulu wal istiqrar day yore maana kawe ak sax mu ni hada zahiru las lii mooy li feeñ ci baat bi wa hadihi mawariduha fi alquran wa fi kalaami al arab lii mooy ay dikkuwaayam ci alquran maanaam alquran birab yi mu ci dikk comme niñ ko leerali ci jot a jàll ci istawa ala al xars ci juróom-ñaari béréb ak wax gi ñu waxoon ci fa ida stawayta anta wa man maaka ala al fulk muy waxu borom bi subhanahu wa taala jëm ci yonte yàlla nuux ci diggante moom ak nitam ci yéeg ca gaal ga naka noonu wax gi mu wax ni wa jaala lakum min alfulki wal an'am ma tarkabun li tastawu ala zuhuri thumma taskuru nixmata rabbikum muy wax gu mu waxee jëme ci jaam ñi ci xewal yi mu leen defal mu bokk ci ay gaal yoo xam ni danañ ci yéeg di ci def ay tukki ci béréb ak béréb ci kaw géej gi kon yooyu yëpp buñ waxee istawa ala la muy tekki génnul maanaa yi mooy ala wartafaa wa said aw istaqar kon nag ku indi maanaa bu bees danga wuteeg liñ xam ci la ko arab alquran indi ci ay amthila naka noonu sunna naka noonu waxi arab yi wa fi kalaamil arab te xam nañ ni comme alquran dafa ñëw ci la ko arab kon nag képp ku bëgg indi lu wuteeg loole suba da ngay bëgg génne nit ñi ci liñ xamoon yàlla ni inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun mu ni saalisan ñetteelu anam yi nga xam ne ci lañuy yàqe seen firin boobu annahu yalzamu alayhi lawazimu batila mooy firin bi suñ ko nangoo dana am ay mbir yoo xam ni ay résultats yu muy jox yoo xam ne benn baaxu ci daf ñuy jox ay résultats yu baaxut muy delluwaat rek ci ñoom seen dalil bi nga xam moo nekkoon dalil salbi kon saa bi dafa jaarat seenu yoon indi dalil mujib waaye mu indi dalil salbi maanaam loo xam ni ay mbir la yu mu sukkandiku mu nekk ay lawaasim yoo xam ne ñoom xam nañ ni lii day wëlbatu ko nekkaat xujj ci seen kaw day nekkaat xujj maanaam li nga xam ne mooy liñ def seenu lay muy shubha dafay nekkaat xujj ci seen kaw pour yàq seen wax jooju mu ni bi ci njëkk yalzamu an yakuna allahu azza wa jalla xiina xalaqa alsamawati wal ard laysa mustawliyan ala arshi li anna allaha yaqulu xalaqa alsamawati wal ard fi 6 ayamin thumma stawa ala al arsh su fekkente ni istawa bi maana istawla te mu mooy qahara wa galab mooy not na buñ ko firee noonu ci niñ ko firee ñoom li muy tekki mooy kon yàlla jamono yi mu bind asamaan ak suuf nekkutoon koo xam ni ku not la li nga xam ne mooy arsh maanaam booba arsh nekkutoon ci noteelam ndax dafa wax ni summa stawa ala al arsh ginnaaw bi mu bindee lii booba la daa di istiwa ala al arsh kon la ko jiitu lam yakun mustawliyan ala al arsh maanaam lam yakun qaahiran wala gaaliban lil arsh nekkutoon maanaam al arsh lam yakun al arsh taxta maanaam qahrihi wa mulkihi loolu lay tekki te lu mu wax ju yàqu la ndax yàlla moo not lépp lu mu bind moom moo ko not dara génnul noteelam ak kartanam wa huwa al qaahiru fawqa ibaadihi la wax
mooy aji not ji nekk ci kaw ay jaamam muy loo xam ni moom moo ko def moom borom bi subhanahu wa taala wa huwa alwaxidu alqahaar mooy notaa kon bi di kenn notam nag amul lenn loo xam ni génn nga noteelam googu ci wenn waxtu ci waxtu kon loolu dafay leer nañ mu ni summa tufiidu tartib fa yalzam an yakuna al arsa qabla tamaami xalqi samawati wal ard li gayrillah ndax summa suñ ko waxee li muy jëriñ ci làkku arab buñ ko jëfandikoo comme atf dafay tegtale tartib maam muy wone liñ mujj tudd dafa ñëw ginnaaw liñ njëkk a tudd bu ko defee nee na fa yalzam day war an yakuna mu nekk al ars bi kon xabla tamaami xalqi samawati wal ard njëkk matuk bind asamaani ak suuf li gayrillah ñeel keneen ku di yàlla maanaam keneen moo ko notoon ku dul yàlla kon yàlla ginnaaw bi la ko not bi mu bindee asamaan ak suuf ba noppi ndax nee na summa stawa ala arsi maanaam su fekkee dañ leen a fekk maanaam kon summa stawla ala arsi maanaam summa galaba ala arsi kon loolu lay tekk loolu mu xam nañ ni laazimun baatil ndax yàlla nekkoon na di lépp dafa nekkoon ci taxta qahrihi wa tasarrufi ci mbindeef xam nañ ne arsh moo nekkoon moom la njëkk bind asamaan ak suuf nekkoon na laata asamaan ak suuf di am mu ni inna alxaayiba min kalimati stawla bokk na ci lawaasim yooyu maanaam fi lxaalib lu bëgg a wax min kalimati stawla annaha la takun illa ba'da muxaalaba mooy not mu ni ñaare du nekk lu may notante wala ahadan yuxaalibu laa te amul kenn kuy notante yàlla maanaam loolu fi lxaalib doonte not moom nit ki mën nga ñëw buur mën na jóge fa la yor dooleem fekk koo xam ne sax mi jàpp njàmburam notanti wut mu ñëw ëpp ko doole daal di koy not toog palaasam waaye buñ nee not rek day mel ne notante dafa am nga xam ni kon bu fekkoonte sax da ngaa fekk koo xam ni ci anam googu dafa ñëw nga ñëw rek moom deful dara ba tey ci genn wàll mënees na ko bañ a tudde not waaye mënees na ko tuddee not foofu la Seex bi di waxe mu ni ñetteelu lawaasim yi nga xam ni baaxut nekk ay lawaasim baatila annahu yasixu wér na an naqul ñu wax inna allaha stawa ala al ardi wa shajari wal jibaali li annahu mustawlin alayha maanaam su fekkente ni istawa maanaam istawla comme ni nga ko waxee tam mooy not na kon kay jërut ñuy jagleel mbir mi arsh ndax yàlla kama stawla ala al arshi ci maanaa boobu suñ leen ci fekk see nangu ko kadalika stawla ala gayri al arsh min al maxluqat naka noonu yàlla borom subhanahu wa taala noonu la note noonu la lépp nekkee ci ron qaharam ak nguuram mu not lépp kon nag tuddulee di ko jagleel arsh amul benn njëriñ kon kay istawa ala al arsh wa stawa ala gayri al arsh tamit fekkee maanaa istawla ndax maanaa boobu moom ci maanaa bi nga ko ja fekkee mooy qahar allahu subhanahu wa taala qaahirun fawqa ibadihi jamian wa huwa alwahidul qahar moo not lépp arsh jégowu ko kon di koy jagleel arsh amul njëriñ kon loolu dafay nekkaat lu yàq seen wax ji seex bi ne wa hadihi lawazimu batila ay lawaasim yu yàqu la maanaam mënut wérut mukk ñu wax ni yàlla njëkk muy bind asamaan ak suuf nekkutoon wala jamono yi bind asamaan ak suuf nekkutoon di not li nga xam ne mooy ars maanaam ars nekkutoon ci ron nguuram loolu kenn du ko wax lu wéra di la yàlla moo bind ars laata mi bind asamaan ak suuf moo ko moomoon not ko waaye tamit bokk na ci loolu kon moo di kenn du wax ni istawa allah subhanahu wa taala ala al ardi kenn du wax loolu istawa ala al arshi la ñuy wax su fekkonte ni dañ ko jox istawa maanaam istawla kon dafay daal di dafay daal di yey sax ñu ne kon istawa ala al arshi maanaam istawla ala al arshi bañ koo jagle li nga xam si moom mooy mu ni wa amma istidlaaluhum bil bayti tegtaloo gi ñu tegtaloo ci bayit bi fa naqulu dañuy wax ni athbitu lana sanada hadha al bayt wa thiqata rijalihi walan yajidu ila dhalika sabila kon bokk na ci ginnaaw bi mu yàqee firi bi nga xam ne mu lañ firee bayit istawa ci bayit ci istawa ala al arsh ñu firee ko istawla ci anam yooyu nga xam ne lañ tudd waaye tamit kon mu yàqaat ni bayit bi ci boppam sax maanaam seenu istidlaal ci boppam baaxut mooy liñ njëkk a leeral
waaye dalil bi ci boppam baaxut nekkul lu ñu mën a sukkandiku kon cheikh bi dafa boole yàq istidlaal bi muy tegtaleen bi niñ ci tegteloo waaye wëlbatu ko yàq dalil bi ci boppam nga xam ne kon ñaar yëpp dafay daal yàqu nga xam ne istidlaal bi sax bu wéroon dalil bi moom kenn du ci sukkandiku ndax wérgu balaa ñu koy nangu ngir da ca mën a istidlaalo maanaam buñ fexoon ba indi ko ci dalil bi ci boppam mu tegtale ñoom lañ bëgg a wax waaye nag dalil bi ci boppam wérut su boobaa day yàqu ndax xujja bi balay sax day fekk maanaam istidlaal balay wér day fekk dalil bi ci boppam wér wax ji mën naa wér ci ni nga ko ràbbe ak lang ca tegtaloo waaye tamit balaa ñu koy mën a jël foofu muy xukm bi day fekk dalil bi muy cosaanu xukm bi wér kon tamit xukm bi fii sax wérut firin bi baaxut waaye cosaanu xukm bi ci boppam baaxut ngir ñu war caa mën a jële ab xukm di ca tegtaloo mu ni kon asbitu saxal leen lanaa ñeel ñu sanada hada al bayt mooy càllalak bayt bi ngeen indi wasiqata rijaal yi ak wóoru ña nga xam ne ñoo nekk ci sanad bi mooy càllal gi mooy ñi nga xam ne ñoo ci nekk ba agsi ci ñun ba agsi ci ki nga xam ne moo ko njëkk a wax mu ne walan yajidu duñ am ila dalika ci loolu sabilan wenn yoon maanaam mënuñu ko indil lu wéral wax ji ni ña ko nettali ba mu agsi ci ki nga xam ne moom moo ko wax lu wér la dañuy wax ni cheikhul islam Ibn Taymiyya wax na ni walam yasbut naqlun sahihun annahu shi'run arabi maanaam saxut la genn toxal gu wér wax ni li nga xam ne moom mooy bayit woowu ci way arab yi la bokk yi nga xam ne dañ ci ixtijaaj bi luxa dañ ci tegtaloo ci luxa mu ne wa kaana gayru waxidin min a'immati luxa ankaruuhu wa qaalu innahu baytun masnuu laa yu'rafu fi luxa cheikh al-islam mi wax mu ni ci majmul fatawa comme ni ko kii def taaliq ci sharhu Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah indee mu ni wa kaana gayru waxidin cheikh al-islam ni maanaam lu ëpp lu dul kenn min a'immati luxa ci kilifa yi làkku arab ñi nga xam ni ay kilifa lañ ci ñu xam leen ci Ibnu Durayd ak ñeneen masalan ankaru weddi nañ ko maanaam li nga xam ne si moom mooy waxu waa ji ni istawa maanaam istawla mu ñu bari ci kilifa yi làkku arab weddi nañ ko waxaalu ñu wax innahu baytun masnu ñu ne bayit la boo xam ne masnu maanaam mawdu makzub maanaam bu aw nit teg la rek comme niñ ko xamee ci xadis ñuy teg ay bayit ay xadis di ko sosol di ko askanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa yu'rafu xamee fu ko fi luxati ci làkku arab wa qad ulima mu ne xameef na moom cheikh islam annahu law ixtajja bi xadisi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam aw law ixtujja bu ñu tegtaloo woon ci xadisu rasulillah yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam laxtaaja ila sixatihi dañuy aajowoo maanaam li nga xam ne mooy ak wéram wala boog waxaat ulima annahu law ixtajja maanaam koo xam ne tegtaloo nga ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay aajowoo li nga xam ne moom mooy ak wéram wala xadis bi dañuy aajowoo ak wéram fa kayfa bi baytin min ash-shi'r naka moog nag aw bayit bu bàyyi ko ci way laa yu'rafu isnaadu xamuñu ab sanadam waxat taana fii a'immatu luxa ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi làkku arab ñoom seen bopp jam maanaam bayit boobu kon Cheikh Ibn Usaymin rahimahullahu taala ci seenu tegtaloo ci bayit bi ba tey mu ni man haada al qaa'il kan mooy ki wax bayit wi kan la afala yumkin an yakuna qaalahu ba'da taghayyuri lisaan ndax mënut nekk ni bi mu koy wax mi ngi ko wax ginnaaw bi nga xam ne làkku arab ay coppite dugg na ci ay baat yoo xam min al ajam dugg na ci nekkatut arab bi nga xam ne moo nekkoon cosaan ba min ash-shu'ara maanaam ci ash-shi'r al-jahili masalan nga xam ne moom arab bu wér lañ doon wax bu raxul dara ndax lii mënul nekk ginnaaw bi nga xamee ne làkku arab yi jaxasoo nañ ak ajam yi seen làkk am ay coppite ci dugg kay lu mën a nekk la mu ne ndax li anna kulla qawlin yustadallu bi ala lughati al arabiyya bépp wax boo xam dañ ci tegtaloo ci làkku arab
baada taxayuri luga al arabia ginnaaw bi nga xam ne làkku arab soppeeku na fa innahu laysa bi dalil nekkatul dalil li anna al arabiyata badaat tataxayaru xiina tasaat il futux ndax làkku arab dafa tàmbali di soppeeku jamono yi nga xamee ni ubbi yi nga xam ni ñooñu lislaam ñi ngi ko doon ubbi dëkk yéefar ya dafa tas lislaam di tasaaro ci àddina bi ñu jaxasoog ñoo xam ne duñu ay arab léegi nag mujj na kon làkku arab nekkatul loo xam ni ñi nga xam ne ñoo mujj lañu wax ñooñu seen wax kenn du ci sukkandiku ndax ak coppite daf caa mën a dugg mu ni loolu moo tax mu ni xiina tasaat bi nga xam ne yaatoon al futu ubbi muy dugg ci muy nasr mooy ngañe li nga xam ni jullit ñi ngi koy gañe dëkk yéefar dafa tas lislaam di mujj tasaaro ci àddina wa daxala mu dugg al ajam ñi nga xam ñooy ajam yi ñi dul arab ma al arab ànd ak arab faxtalafa mu jaxaso lisaan làkku arab ak yeneen làkk yi wa hada mu ni lii fiihi ixtimaal mu ni wa hada fiihi ixtimaal annahu baada taxayuri lisaan mu ni lii kat daf cee nekk ni annahu ginaaw loolu mi ngi nekk baada taxayuri lisaan ginaaw soppeeku làmmiñ wa hada fiihi ixtimaal annahu baada taxayuri lisaan dafa nekk ni maanaam am na ixtimaalu ni bayit yi biñ koy wax ki ko wax daf ko wax ginnaaw bi làkku arab soppi ko mu mën a ñëw indi ay maanaam woo xam ni ñi ko teg duñu ay arab yu wér mu ni ñetteel bi anna tafsirakum istawa bishrun ala al iraq seen firi gi ngeen firi istawa bishrun ala al iraq bistawla ci istawla muy qahara maanaam not tafsirun taaduduhu al qarina mu ni firi la goo xam ni nag mën na koo dëgëral al qarina muy lu ñu sukkandiku ci baat yi maanaam firin la boo xam ne mën naa wér firin la boo xam ni mën naa wér waaye du tax mu nekk loo xam ni dañ cee sukkandiku maanaam ci saxal ci li ngeen di saxal yéen maanaam mën nañoo def tanazul ñu fekk si leen ci wax gi ngeen wax ni istawa bi maana istawla waaye fil bayt ci bayt bi mën naa wér ci bayt bi mu ni li annahu ndax min al mutaazir anna bishran yas'adu fawqa al iraq maanaam bisr mu ni bokk na ci li nga xam ne lu gàntalu loolu mun a nekk ni anna bishran ni bisr yas'adu dafa yéeg fawqa al iraq ca kaw iraq fa yastawi alayhi kama yastawi ala sarir nee na mu kawe iraq comme ni nga xamee ne noonu lay nit di kawe ab lal aw ala zahri daaba wala ci kaw ginaawuk daaba muy lu ñuy war mu ni fa li hada lii moom moo tax naljaw ila tafsirihi bisawla mu ni lii moo tax seen bayit boobu mën nañ leen fekk si ñu ne istawa ci bayit bi maana istawla seex bi ne hada lii naquluhu dañ ko wax min baabi tanazul ci wàccoog ñoom fekk si leen maanaam ci maanaa bi ñu teg waaye ci kaw nag ñu bañ koo jël tanzil ko ci istawa ala al arsh wax ne it istawa maana istawla maana qahara déedéet waaye ci istawa bisrun ala iraq foofu moom mën nañ koo nangu ci maanaa bi ñu fekk si leen ci ni wér na qarina mën na ko tegtale maanaam ñi istawa ala al arsh kat manis na ko firee foofu istawla ci laa ko arab maanaam nga xam ni ka waxoon istawa ala al arsh xam nañu istawa ala shay maanaam ala wartafa maanaam loolu mooy alxaqiqa loolu mooy cosaan daal ci baat bi loolu moom mooy cosaan ci baat bi waaye nag xarina bi maanaam xarina mën naa nekk ne lañ ca jublu mooy lii comme niñ koy waxee rek al asad di gaynde am na gaynde gu ñu xam muy gaynde dëggantaan waaye léeg-léeg siyaaq bi dana am ay xarain yu ñuy xamal ni liñ jublu ci asad bi bokkut ak asad bi ñu xamoon waaye leneen lañ ca jublu maanaam xarain yi léeg-léeg dafay jëlbati baat bi ci cosaanam yóbbu ko ci beneen maanaam yanquluhu min alxaqiqa ila xaqiqatin uxra alxaqiqa bi ñu xamoon ci cosaan léeg-léeg xarain yi dana ko jële ci xaqiqa boobu ila xaqiqatin uxra nga xam ni soo ko gisee rek lii dem sa xel buñ la ko jàngalee da nga daal di xam ni baat bi lii lañ ci jubluñ ci lee boo ne woon fulaan asadun diw gaynde la dañu xam ne jubluwoo ci al asadul xaywaan waaye danga cee jublu ni fulaan shujaa mu nekk ñaari xaqiqa yoo xam ne benn bu ci nekk xarina yi moom moo la koy won kon tamit fii istawa ala al arshi
buñ ko waxee xam nañ ni siyaaq bi lam ñuy wax mooy ala wartafaa wastaqar loolu mooy ci cosaan balaa ñu koy génne cosaan boobu dañuy am dalil bu ko ca génne ndax loolu mooy zaahir te li war mooy xamlu zaahir ala zaahirihi ba keroog ñiy gis lu koy tekki lu koy yëkkati kon foofu la seex bi di waxee mu ne hada naqulu min baabi tanazul wa illa fa indana min hada jawaabun axar wala su fekkee du lool nag mu ni budul lii maana wa illa budul lii fa indana am nañu fi hada ci li jawaabun axar beneen tontu an naqulu te mooy ñu wax ni listiwaa fil bayt listiwaa fil bayt maana al uluw li anna al uluwa nawaan ñu ni istawa fil bayt maana al uluw maanaam ñun mën nañ leen fekk si waxle waaye ba tey mën nañoo ñëw firi bayt bi ci beneen anam ñu ni istawa fil bayt bi maana al uluw li anna al uluw nawaani ndax kawe ñaari xeet la uluwun xissi ka stiwaina ala sarir mooy kawe goo xam ne xissi la maanaam gu ñuy mën a gis la comme suñu yamoo ci sarir maanaam kaweeg jëmm uluwun xissi maanaam kaweeg jëmm ka stiwaina ala sarir comme suñu kawe ak suñu istiqraar sax ci ab lal loolu benn wa uluwun maanawi ak kaweeg maanawi bi maana saytara wal galaba te mooy maana saytara wal galaba nga xam ne ñoom sax loola dañ koy wax maanaam uluwullah dañ koy dàq waaye nag ñu saxal ko maanaam uluwun maanawiyun la ñoom loolu lañ wax te loolu du cosaan ci mbir yi liy cosaan moom mooy uluwun xissiyun borom subhanahu wa taala aalin bi zaatihi loolu uluwun xissiyun kon mu ni wa uluwun maanawiyun bi maana saytara wala galaba kon bu ne istawa ala al arsi mën nañu wax ñun ni istawa maana ala ñu jublu ca istawla ci boppam nga xam dañuy dëppoog seen firin boobu waaye nag du jar sax ñu wax ñun istawa waaye istawla waaye dañuy wax ni istawa maana ala waaye ñu jublu ca ala maana uluwan maanawiyan jubluwuñ ci xaqiq li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg ba mooy li ñu xam daal muy cosaan bi ci boppam mu ni fa yakunu maana stawa bishrun ala al iraqi mu ni su ko defee ne day daal di nekk maana istawa bishrun ala al iraq yaani ala ulu wa qalaba kawe nag kaweeg not wa qahar tamu not mu ni wa amma qawlukum innahu yalzamu min tafsir al istiwa kon lii moom mooy tontu bi nga xam ne cheikh bi tontu na kon ci seen dalil al mujib maanaam lii moom mooy tontu bi li nga xam ne mooy tontu bi mu tontu nag ci seen dalilun salib ad dalil alladi yanfi qawla ahli sunna fi zaamihim damay wax ni li ahlu sunna wax dafay waral nangam ak nangam ak nangam te loolee di ay neen yu ñu jàpp ñoom loolu la cheikh bi tontu fi mu ne wa amma qawlukum innahu yalzum min tafsir al istiwa bil uluwi an yakuna allahu jisman mooy yàlla nekk aw yaram cheikh bi ni fa jawaabuhu tontu bi kullu cheyin yalzam min kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa xaq lépp loo xam ne war la ci téere yàlla beeg sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam loola dëgg la wa yajibu alayna an naltazima bihi war na ci ñun ñu daal di tënku ca loola war lu ko jàppee ku lu war walakin sha'na kulla sha'ni an yakuna hada min laazimi kalaamillahi wa rasuli waaye nag lii mbir tey mbir mooy loola ñu wax ni lu war la day fekk nag muy lu wax yàlla ak yonte bi waral li annahu qad yamna'u an yakuna laaziman fa ida qad yumna'u an yakuna laaziman fa ida thabata annahu laaziman falyakun wala xaraja alayna ida qulna bi mu ni ndax maanaam day tere an yakuna mu nekk laaziman mu ni fa ida sabata maanaam qad yumna def na wax ni nekkul lu laazim maanaam qad yumna manes naa tere an yakuna laaziman li ngeen wax ni laazim la manes naa tere mu nekk laazim mën naa tere ni warut li ngeen jàpp ni dafa war boo waxee lii daf cay ware loolee manes naa wax ni déedéet loolu loo jàpp la waaye nekk lu war mu ni fa ida sabata nag annahu laazim ni ngeen wax noonu la waree te li ko waral di wax yàlla ak yonte bi fal yakun kon na nekk wala xaraja alayna ida qulna bi loolu ab tontu la comme niñ ko junjee woon ci ñoom la ñu wax ni jism la loole nekkul luy dàq mutlaqan maanaam faaw ñu jéem a istifsaar ba xam ñoom lan lañ jublu ca jism bu fekkee maanaam bañ ci jublu wérut ñu wax ni lii wérut
waaye su loolu amee rek mooy xayru laasim ci bunt bi. loo tax mu ni summa naqul ginnaaw lu bi mu leen wax le mu ni summa naqul dañ leen wax maza ta'nuna bi jismil mumtani yéen lan ngeen jublu bil jismil mumtani jismu bi ngeen wax ni baatil munta nekk di sax ñeel borom subhanahu wa taala lu ngeen ci jublu. in aradtum bi annahu laysa lillahi zaatun tattasifu bi sifati lazima laha laiqati biha fa xawlukum baatil. mu ni su fekkee dañoo jublu ci ni àndoo moom ci jismu boobu dàq jismu boobu lay sa nekkul li la ñeel yàlla zaatun jëmm tattasifu joo xam ne day meloo bi sifaat ci ay melokaan allaazima yi war lahaa ñeel ko allaa'iqati yi yey bi haa ci moom fa xawlukum seen wax jooju baatilun lu neen lu yàqu la. li anna lillahi zaatan xaqiqiyatan ndax ñeel na yàlla zaatan xaqiqiyatan jëmm joo xam ni jëmmi dëgg la ju wér muttasifatan bi sifaat ju meloo ci ay melokaan. wa anna lahu ñeel na ko wajhan kanam wa yadan ak loxo wa aynan ak li nga xam ne may bët wa qadam ak li nga xam qadaman ak ndëgg wa qulu ma shi'tum min lawazim allati hiya lazimu xaq wax leen lu leen soob ci lawazim yi nga xam ne moom lu war la waru dëgg. maanaam bu fekkente ni yéen da ngeen a jublu ci wax ni yàlla laysa bi jismin mooy ngeen dàq maanaam yi su boobaa seen wax jooju neen la caaxaan la. su fekkente ni ki wax ni jism la maanaa bii la ca jublu kon boobaa dañuy wax ni loolu sax la kon loolu tax dañuy wax ni def ci alfaaz aqida al alfaaz al muxtamila lis sawaabi wal xata maanaam la ca war mooy yustafsaru dañuy leerlu lan lañ ca jublu. su fekkee maanaa biñ ci jublu wér la su boobaa loolu dafay nekk mustalax pour saxal loola. su fekkente ni maanaa bañ ci jublu bu baati la ñu dàq ko mi ngi mel ni azzaat rek baatu azzaat ci boppam nekkul loo xam dafa ñëw sax ci alxuraan wala sunna donte asalaf dañ koy wax waaye dañ koy saxalal yàlla ngir ni mënul nekk lenn loo xam ne am nay melokaan te amul zaat amul lenn lu mën a am ay melokaan te amul zaat. kon nag su fekkee jism bi dañ cee jublu rek zaat muy maanaam jëmm ji su boobaa day daal di nekk lu wér ci jëmm jooju nga xam ne moom la cheikh bi tudd jëmm ju meloo melokaan yi nga xam ni xam nañ ko alxuraan saxalal ko melokaan yi sunna loole buñ ca jubloo jism kon dafay daal di wér. mu ne wa in aratum bil jism su fekkee da ngeen namm ci jism allazi xultum bi nga xam da ngeen wax ni yéen yamtani an yakuna allahu jisman day tere yàlla nekk aw yaram al jismul murakkab min al izam wal laxmi wad dami wa ma asbaha dalik fa hada mumtani ala Allah. fekkee li ngeen jublu mooy yaram boo xam ne bu composé wu bu toftaloo la ci ay yax ak yàpp ak deret ak lu mel noonu mu ne lii moom lu terewu ci yàlla la. wa laysa bi laazim min al qawl nekkul lu war ci wax ji maanaam wax ni istawa allahu ala al arshi lii maanaam du lu ca war nekkul lu ca war kon dañuy saxalal yàlla jëmm joo xam ni jëmm ju am la meloo ay melokaan waaye loolu saxal ko du tekki ni faaw dafa war a mel nii. kon yéen bu ngeen waxee lii rek da ngeen a nuróole yàlla da ngeen a gam-gamle yàlla da ngeen ko xiyaas ci mbindeef yi moo tax ngeen wax loolu. mu ne walaysa bi laazim min al xawl bi an istawa allah ala arsi uluwuhu alayhi wax ni yàlla istawa ala al arsi maanaam ala alayhi dafay lamboo ni borom bi subhanahu wa taala jismu la comme bu mel noonu mu ne loolu wax ji yàqu la. waaye fekkee jismu lañ ci jublu mooy zaatun lahu sifaat aw laha sifaat yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mel na ko boppam su boobaa moom day daal nekk lu am ndax yàlla am na te am na jëmm te jëmm moom bu fekkee jëmm jooje lañ jublu ci jismu kon loola day nekk lu wér maanaam bu fekkee loolu ngeen ci nangu fekk si nañ leen waaye nag loola lay sa bi baatil lu wér la. lay yàq koy mooy ngeen jox ko jism bu mel ni kii bu mbinde fi. mu ne wa amma qawluhum innahu yalzam an yakuna mahdudan muy beneen laazim bi nga xam ne indi nañ ko ñoom pour yàq mooy wax ngeen wax ni bu ñu saxalee ni yàlla dafa kawe aras ci jëmmam dafay nekk yalzam an yakuna mu nekk day war mu nekk moom mahdudan di lu limité wu. mu ni fa jawaabu li dib tontam an naqul ñu wax bi tafsil maanaam dañoo war a def tafsil maanaam bi tafsir ñu firi mbir mi def laaj lu ngeen si jublu maza ta'nuna bil hadd lan ngeen jublu yéen bil hadd ci limite
in aradtu an yakuna mahdudan su fekkee da ngeen a bëgg da ngeen ci namm ni an yakuna mu nekk mahdudan di limitewu ay yakun mubayinan lil xalqi munfasilan ni borom bi subhanahu wa taala dafay nekk koo xam ni ku tàqalikook mbindeef yi la munfasilan anhum maanaam teqalikook ñoom kama takunu ardun li zaydin wa ardun li omar wala li amrin fa hadihi mahduda munfasila an hadihi wa hadihi munfasila an hadihi fa hathaqun laysa fihi shay'un min naqs fekkee li ngeen di jublu mooy maanaam yàlla dafa nekk koo xam ni ku teqalikoo maanaam nekkut ku sësaloo ak jàppaloo ki mbindeefam comme ni nga xam ne dañuy wax ni Zayd am na suuf li ñuy wax ni lii suufu Zayd la lii suufu Amr la masalan te mu nekk ñaari suuf yoo xam ni bokkuñu mën nañoo tàqalikoo mën naa am aw yoon moo dox seen diggante mën naa am beneen tool moo dox seen diggante mën naa am ab dëkk moo dox seen diggante ala kulli xaal nee nga daal lii suuf si Zayd moo ko moom suuf si Amr moo ko moom kon benn bu ci nekk mahduda la waaye munfasila an haadihi dafa tàqalikoog ba ca des maanaam loolu ci minal umur al hissiya sax mën na nekk len lu ko nekk suuf su ci nekk mahduda waaye taxut ñoom ñu maanaam ñu laalante taxut ñu laalante ñoom dañu bëgg a wax ni boo nee istawa ala arsh maanaam dangaa bëgg a wax ni yàlla kon dafay laalante ak arsh yem ci arsh maanaam arsh ëmb ko nga xam ni génnut arsh loolu lañ bëgg a wax ñun leen déedéet bu fekkee maanaam boobu ngeen ci jublu baatil waaye nag loolu nekkul laazim ci li nga xam dañ koy xadd dañ koy def xadd ardu Zayd mahduda wa ardu Amr mahduda te laalante wuñ maanaam sax jigéente wuñ kon nag bu fekkente ne mahdud xadd boobu ngeen ci jublu yàlla mën a nekk mahdud ci anam googu te tekkiwul ni yalzamu mu laalanteeg li nga xam mooy arsh mu ne wa in aradtum an bi kawni mahdudan an al arsa muhitun bihi bu fekkee da ngeen cee jublu nekk gi mu nekk lu limité wu ni arsh daf ko peeg fa hada batil mu ne lii neen la wa laysa bi lazim du lu war tamit yéen a ko waral waaye nekkul lu war fa inna allaha taala mustawin ala al arsh yàlla ku yemoo ci arsh la wa in kaana azza wa jal akbara min al arsh wa min gayri al arsh donte yàlla moo gën a rëy arsh ak loolu al arsh wala yalzam an yakuna al arsh muhitan bi maanaam wax ni yàlla dafa yemoo ci kaw arsh tekkiwul ne arsh daf koy peeg nga xam ni dafa làmboo jëmam jépp allah subhanahu wa taala akbar allahu akbar min kulli shay hissan wa maanan bal laa yumkin an yakuna muhitan bi mu ni munut nekk arsh di peeg borom bi subhanahu wa taala li an allah subhanahu wa taala a'zam min kulli shay wa akbar yàlla moo gën a màgg lépp waaye moo gën a rëy lépp min kulli shay wal ardu jamian qabdatu yawm alqiyama wa samawatu madwiyatun bi yami mu ni suuf si yëpp bu yawm alqiyama dafay nekk ab ngëbam asamaan yi dafay koy daal di lem ci li nga xam ne si moom mooy ndeyjooram wa amma qawluhum muy seen ñetteelu wax bu ñu wax ni laasim la luy war la ci ñu fekkente dañoo fiiree istawa maana ala uluwan hissiyan ñu wax ni borom subhanahu wa taala dafa kawe ars kawe goo xam ni uluwan zatiyan wa hissiyan maanaam daf ko kawe ci jëmmam dëggantaan su fekkee dañoo wax loolu ñu wax tamit ci ñetteelu mbir bi kon yalzamu day war an yakun mu nekkum yàlla muxtaajan di aajo ila al arsh ci arsh moo tax mu daal di dem foofu daal di koy kawe mais lu mu mun ñàkk la si abi ni fa naqul dañuy wax laa yalzam déedéet warut la li anna maana kawnihi mustawiyan ala al arsh ndax maanaam nekk gu muy nekk di yemoo ca arsh di kawe arsh ci jëmmam comme ni ko ibnu abi zayd al xayrawaani waxe ni wa annahu fawqa arsil majid bi zaati ma nga ca kaw arasam ci ak jëmmam kon cheikh bi ne li anna maana kawni mustawiyan ala al arsh maana nekkam di yemoo ca kaw ars annahu fawqa al arsh ni naka moom ma nga kaw arsh lakinnahu uluwun xaas waaye kaweem googu kawe la goo xam ni xaas la gu ñu maanaam gu amuk jagle la maanaam yëmut ak kawe yëpp walaysa maanaahu anna al arsa yuqilluhu abadan tekkiwu ni da nga koy nural ak kawe giñ xam ci kawe bi ne fi mu nekk kawe gu ñu yëg ni faw li mu kawe daf koy yëkkati ku ne xam na ni boo ne istawa fulan ala arsh mooy lal bi daf ko yanu lal bi daf ko yanu maanaam bu fekk dañoo jël nit wékk ko jël ab lal teg suufam dañu wax ni istawa ala arsh
loolu kenn du ko wax ci làkku arab kon nag ba ñuy wax istawa al arshi day fekk mu toog ci lal bi nga xam ne boobu lal bi yuqilluhu wa yaxmiluhu lal bi daf koy yenu waaye loolu moom duñ ko wax ci borom bi subhanahu wa taala walakin maana an al arsa yuqilluhu abadan fal arsu la yuqilluhu wasamaau la tuqillu asamaan si du ko yenu aras yenuwut borom bi subhanahu wa taala asamaan yenuwu ko wa hada lazim lasi daaytumuhu mumtani lazim bi ngeen wax ni moom faaw mu am ci mu ni mumtani lu maanaam lu mënul nekk la ci yàqi borom bi subhanahu wa taala li annahu naqsun bi nisbati illahi azza wa jalla ndax loolu day wane ak manqué ci borom bi subhanahu wa taala wa laysa bi lazim nekkut tamit lu war nekkut loo xam ne si lu war la min al istiwa al haqiqiyi ci listiwa gi nga xam ne si moom mooy gu dëggu gi li annana lasna naqul inna maana stawa ala al arsi yani an al arsa yuqilluhu wa yaxmiluhu maanaam duñu wax ne ars bi daf ko yanu yuqillu wa yaxmilu nekkul ni daf ko yanu fal arsu mahmul xar ci bopp mooy li nga xam moom dañ ko yanu wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma idin samaniya loolu day wane ne xar bu yowmal xiyaame dana am juróom-ñett yoo xam ne ñoom ñoo koy yanu ca jamono yi ci nekk it mi ngi ñu yanu alladina yaxmiluna al-arsa wa man xawla kon aras dafa nekk loo xam dañ ko yanu mu ne wa taxmilu dana ko yanu almalaikatu al an fi mu toll malaayika yi ñu ngi ko yanu wa taxmilu mi ngi ko yanu almalaikatu almalaika al an yàlla di wax ne alladina yaxmiluna al-arsa wa man xawla yusabbihuna bi xamdi rabbihim wa yastaxfirun dañuy liman fi l ardi dañuy jéglu ñu ci suuf kon mu ni lakinahu laysa xaamilan lillahi azza wa jalla waaye moom xaars nekkul lu yanu borom bi subhanahu wa taala li anna allah subhanahu wa taala laysa muxtaajin ilayhi ndax yàlla soxla wu ko wala muftaqiran ilayhi aajo woowu ko wa bi hada tabtulu xujjajuhum assalbiya mu ni ci lii nii ci la seen tegtal yooyu nga xam ni dafa ñëw di yàq wax ahlu sunna di ko dàq mu ni ci leeral yi ñu leeral ci la yàqo maanaam lañ def jàppe laazim nekkul laazim maanaam buñ ne kawe na dara tekkiwu ni faaw danga koy soxla woo man nga kawe dara te doo ko soxla woo loolu sax dafay delluwaat ci maanaam bi ñu wax léegi maanaam ci istawa ala al arshi comme niñ ko waxee sax mën na bañ a nekke noonu ci kaw ni su fekkonte ni dañoo jël dara teg ko su suuf nga nekk ci kaw am leneen lu la jàpp ci kaw kon kawe ga nga kawe loolee nekkul ni yow danga ko soxla nga xam ne foofu sax mën na dugg siwaat pour gën a leeral maanaam boobu ni yow kawe nga mbir moomu waaye nag sa kawe googu nekkul ni da ngaa soxla lool ba leneen moo la téye borom bi subhanahu wa taala kawe gi mu kawe aras moom dara téyewu ko maanaam bu doon doomu aadama mën naa kawe lal bi te fekk soxlawul lal bi waaye moom faaw kawe gi mu kawe soxla leneen lu ko téye ci kaw waaye bu dee borom bi subhanahu wa taala moom kartanam moom moo ko téye amul leneen loo xam si moom moo ko téye kon mu ni wa taxmilu malaikatu al an lakin laysa xaamil lillahi azza wa jalla li an allah subhanahu wa taala laysa muxtaajin ilay wala muftaxiran ilay wa bi haza tabtulu hujjatuhum as-salbiya kon am na leneen lu cheikh bi indiwaat ci yeneen ayaat yi waaye daanaka lu néew ci ak wuute moo ci am yoo xam ne daanaka mën nañ ko jëriñu ci liñ indi woon ci leeral waxu Cheikh Al Fawzan hafizahullah ku delluwaat ci sara ibnu Usaymin rahimahullah taala dañ indi yeneen fawaid ci bunt bi xam naa mën nañoo taxaw fa incha allah doy loolu hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima